Ama Baldé nag di xale bi nga xam ni saa bu jógee Pikine jóg papaam nekkoon champion bu mag a mag fii ci Sénégal ñu naan ko Falaye Baldé yàlla na ko yàlla yërëm tey nag Ama Baldé lañ leen indiloon palmarèsam bu ngeen ñu toppee ñu wax la Ama Baldé fan la jaar ñan ñoo ko daan ñan la daan ba yegg si fii mu yegg si nii tey topp leen ñu wax leen kan mooy Ama Baldé sëll bu ndaw bi. Ama Baldé nag combat yi mu jot a am ci arène bi mi ngi toll ci 15 combats. 15 combats yi nag am na 13 victoire waaye am na 2 défaites maanaam Ama Baldé am na fukki combat ak juróom na fukki victoire ak ñett waaye am na ñaari défaites ndam yi mu joto am ci làmb ji Ama Baldé moo daan Ousmane Ndiaye le 9 novembre 2008 Ama Baldé moo daan Kati Junior le 15 mars 2009 Ama Baldé moo daan Baye Peul le 4 juillet 2009 Ama Baldé moo daan Bébé Saloum le 9 août 2009 Ama Baldé moo daan Tafa Gueye 2 le 1er janvier 2010 Ama Baldé moo daan Balla Diouf le 8 janvier 2011 Ama Baldé moo daan Feugeula le 15 juillet 2011 Ama Baldé moo daan Amaneex le 9 mars 2013 Ama Baldé moo daan Malick Niang le 1er juin 2014 Ama Baldé moo daan Zos le 4 avril 2015 Ama Baldé moo daan Tapha Tine le 10 mai 2015 Ama Baldé moo daan Gouye Gui le 24 janvier 2016 Ama Baldé moo daan Papa Sow le 17 février 2018 Ama Baldé nag ñaari défaite la am ci làmb ji nees moo ko daan le 10 avril 2010 ak Gouye Gui moo ko daan it le 27 mai 2012 Ama Baldé nag papaam bëri woon na ay doom yoo xam ni ay champion lañu waaye nee nañ moom la papaam gënoon bàyyi xel bokkoon ci doomam yi nga xamante ni saa yu ñu daan lim ay doomam ba yegsi ci Ama Baldé da daan wax ni kooku mooy mbër bi te kooku lépp lu ma naqari woon ci làmb moo ma koy teggil kon papaam yàgg na ko bàyyi xel te yàggoon na wax it Ama Baldé lu mu yàgg champion lay Ama Baldé nag bokk ci xale yi ëpp mbooloo ci làmb ji saa bu jógee Pikine jóg Icotaf tali bu bees tali bu mag Ridis ñëpp jóg topp ci ginnaawam te naan ko Ama yee Ama Baldé bokk ci xale yi nga xam ne ñoo gën a xereñ ci làmb ji mooy seul mbër bi nga xamante ni day def technique ci kaw technique bépp clé bu mu def bu la songee bu baaxul day enchaîné waat beneen moo waral ñu naan première 10 minutes Ama Baldé ci làmb yomb la tëj Ama Baldé nag xeex bi baax na non seulement bëre bi ñor na Ama Baldé nag bokk na ci ñi Pikine gën a bàyyi xel guddi yu ñu toll ginnaaw Tyson Eumeu Sène waaye am nañu yaakaar ni roi des arènes bi moom mën na ko dugalaat fii biir Pikine tey nag Ama Baldé lañ leen indiloon ba beneen yoon ci beneen chronique